fitna jawoon ci université Assane Seck bu Ziguinchor la mu jur mooy université ba tëj na Les Échos nañu conseil académique ba moo tegal étudiants yi alxatir jël na dogalub tëj université ba jusqu'à nouvel ordre teg ci tas amical étudiants yi boole ceekit sàkku ci étudiants yi logé woon ca campus ba ñu libéré Sambré nu mu gën a gaawe nee nañ leen gën koo yàgg balay suba nañu génn ñoom ñëpp Vox Populi nañu jàppante ñu fa gis fan yi moo waral kilifay université ba jël démb dogalub tëj boobu la université recteur bu université Assane Seck tëj na campus pédagogique ba directeur bu CROUS ba moom it tëj campus social journal L'Info gis na solution bu métti bi la autorité tegal étudiants yi lii quotidien nañu décision bu radical moom la recteur ba jël Walf quotidien nañu naruta yomb ndax tëj nañu université bu Ziguinchor bi suspendre amical yi étudiants yi ne duñu ko dégg te duñu ko nangu ci jamono jooju Walf quotidien mi ngi ñuy xibaar ne président Diomaye Faye décrété na ab plan d'urgence ngir ñu régler situation bi Soleil national di ñu wax ne démb la ko wax ba ñuy def ndajem conseil des ministres nee na nañu wut ay pexe nu mu gën a gaawee ngir njàng ma mën a continuer ca daara ja te bu ñu fa yem nañu fexeet ba ak dal am ci université yi ci réew mi yëpp tribune nañu ngir dakkal grève yi am ci enseignement supérieur ci réew mi Sonko def na ko waru Macky Sall tëj nañu université Assane Seck bu Ziguinchor Diomaye Faye ak Ousmane Sonko taxawaayu pompier la ñu taxawee ngir gérer ñaxtu yi xultu yi am ci réew mi Le Quotidien moo ko bind ci xëtamu njëkk ba dolli ñu ci ne li ñu bëgg mooy ay waxtaan maanaam concertation seen digg ak syndicat yeeg acteurs yi ñaxtoo ko xultu moom président de la République Bassirou Diomaye Faye Sud Quotidien mi ngi ñu wax ne moom la assemblée nationale di déglu ngir ñu mën a samp 15e législature bi war a ñëw Source A ne ko kon de léegi te ñu dégg ko ndax ci lu yàggatul dara moom président Diomaye dana xaatim ab décret bi war a installer assemblée nationale bu bees bi li ci nar a bees bu boobaa journal bi nee nañu mooy budget bu Sénégal bi ñu war a wootee ci mode fast track ci la ñu koy defee anki dina kay mel ne ku naan ko mënut a ñàkk ndax temps amul course contre la montre mu di njëkkante gaawto ci la ñu toll ngir mën a woote loi de finance 2025 bi laata at mi di jeex journal bi nañu conseil constitutionnel dëggal na démb résultat yu tukkee woon ci élection législative yi ba ñu xam léegi kan ak kan mooy député war a bokk ci assemblée nationale léegi nag mu des ci président de la République Diomaye Faye mu jàpp date sa première session bu assemblée nationale bi ñu war a samp buñ ca noppee député yi danañu am lu mu néew fanweeri fan ngir mën a adopté loi de finance bi kon nag nañu wàcc waa ji di Vieux Aïdara moom la l'Observateur xëy ci xëtamu njëkk dafa am lante woon ak yoon ba justice daanoon ko fukkeeti kaso ndax tuumay complicité enrichissement illicite loolee 2015 la woon ñu jekki-jekki gisaat ko ci réew mi moom Vieux Aïdara muy doxal ak a doxi soxlam ki am soxla te Source A xëye ko mooy Sakori Ka di rakk ci ministre bi fi woon Doudou Ka moom Sakori Ka tudd gi ñu koy tudd ci mbirum Jérôme Bandiaky moo waral yoon téye ko yéenekaay bi nañu wax nañu ne moo doon fournir Jérôme ay nervi bi alkaati yi wàccee këram ngànnaay yi ñu fa fekk te seeni permis expiré Sakori Ka nee na enquêteurs yi arme yooyee bàyyam bi faatu moo leen moomoon ndaxub douanier la woon nit keneen ku nekk ci loxo yoon jamono ji di Samuel Sarr lise ko nee nañu li muy wut mooy pexe muy mën a tax du dem kaso janoo bi mu waroon a janoo ak juge bi démb journal bi mi ngi ñuy xamal ne mujjutaam dañu ko dàq ba tey